point aussi muy Ousmane Sonko en tout cas ak waa Pastef ndax du dañoo dara dem ak seen cubbu bopp mooy Pastef mais du tere peut-être ñenn nett ñi nga xam ni ñu ngi ci coalition Diomaye président mën nee na daal di soutenir est-ce que du idée boo xamante ni bu baax la ci à l'avenir ku xam politique gu Sénégal ngir Pastef dem ak cubbu boppam cay. xam nga parti Pastef day yaramu gone wu ñu roof yàpp mag. ndax Ousmane Sonko bi mu sosee parti bi rek dafa teel a am expérience su doxalinu élection ak politique ci Sénégal. c'est vrai que fonctionnaire la woon xëy na bu duggul ci politique bu doon dénoncer lu ñaaw ak pratique bu bon ca fa mu doon liggéeyee ñu jaay ko doole dàq ko fonction publique. mu dugg ci politique nit ñi topp ko mu teel a am expérience bokk ci élection nekk député nekk assemblée nationale xam diir ya fa nekk xam ñàkk dëggu ko fa nekk xam jaay doole ga fa nekk xam jalgati ga fa nekk gis dëgg ñi jiite ni ñu ñàkk yërëme sénégalais yi. mu taxaw temm ci xeex loolu mu taxaw temm ni loolu du fi am expérience dem ci élection ak benn coalition boo xam ni mooy jot na mais gis na après élection présidentielle yi 2019 li am gis nañu ko ci élection yooyu nga xamante ni bii ñi mu àndaloon après dañu ko wan ginnaaw ñi mu àndaloon après dañu ko taxé pour séntu nañu ay intérêt ak ay proposition yu ñu leen defal après élection yi ñu tam Ousmane Sonko. wan ko ginnaaw du mooyu nanguwaat seen turu coalition mu dem ak parti Pastefam demaat ci élection beneen coalition demaat ko bu tudd coalition Yewwi Askan Wi te ba léegi tasagul. ñu jaay Sénégalais dynamique boobu ñu gis ci moom dooleel ak taxawaayam li koy firndeel mooy dafa am ñu ni ko li nga jaarul suñu dëkk moo tax gagné ñu am ñu ni ko même boo waxul génneel ba ñu xam ni maa ngi wax ànd pour ma gagné ñu xam ni kon am na doole. bi ñu xamee ne am na doole coalition booba ñu dem ba ëgsi ci miir bi. ñu war a tungoomante ñu ni bu ñu tungoomante na ku nekk tëbal boppam bi ñu tëbee nag kenn eggul moom moo am chance egg kon moom mën naa tëb bi ñu ne cëpp léegi mu war a desaat beneen coalition bu ñu doon tëbandoo ñu gis ni coalition bi amagul sax 3 mois commencé am ay défaillants yu feeñ ci biir ñu xool origine défaillant yooyu du woon ñu gëm projet wala programme bi Pastef di doxee ñëpp ñuy jàngat ñëpp benn ci man ak ñeneen jàpp ni gënul ñu dem ci élection législative yi ak coalition Diomaye 2024 parce que du ñu fa ñëpp nekk lañu ñëpp la ñu wóolu benn du ñu fa nekk ñëpp am doole politiquement donte am nañu parti politique. du ñu fa nekk ñëpp am base politique te ëllëg gi si biir lu nekk mën naa am te le fait ñu ni coalition man donte woon ni mouvement la am maa ngi espérer sama turu kenn ku nekk ci liste yi boole ci di ci demander place bu baax comme yooyu yëpp dafay indi coow ak li amoon ci seen coalition Yewwi Askan Wi dafay indi coow ci li amoon ci intercoalition Wallu Yewwi dafay indi coow ci ni ku nekk dàqee wa sa gëm di tëbal boppam ci miir bi ci présidentielle yi mu ni bàyyi la ma natt sama doole c'est très normal c'est que waa Pastef ba ñu coalition de non dañu ni ñun dañuy dem ak suñu bannière bopp mais man Mansour Diop bu ma neexee ma soutenir leen yow Ablaye Ndiaye bu la neexee nga soutenir leen yow boo amee mouvement ba la neexee nga ñëw nga bokk mais sans rien demander amul condition amul dara looy teg da nga ñëw soutenir leen jàppale leen ñu yëg ni yow am na loo yëg ci bëgg a participer ci li développer le Sénégal pour jox président de la République majorité à l'Assemblée nationale. parce que seddoo bi ak cëroo bi ñu tàmm ci doxalinu politique gu Sénégal surtout ci libéraux yi. la Ousmane Sonko nand teg ko fa léegi nag expérience bi muy am mooy dem ak jubu boppam ñoom Pastef bu ñu demee ak seen jubu bopp li ñuy gën a avantage yooyu yeneen parti yi mooy bu dee coalition dañuy xëccoo. bu dee yeneen parti yi daañu natt seen doole mais ñoom itam dañuy natt seen doole mais beneen avantage bi ñu am mooy da ngay gis ñoo xam ne amuñu mouvement bokkuñu ci benn politique waaye dañuy soutenir Pastef waaw loolu mooy chance bi nga xam ne moom la ëpp yeneen parti politique yu bëri yu nekk Sénégal yu bëri dañ leen di jàppale soutenir leen te duñu bokk ci biir parti bi te loolu dafa am solo loolu nag boo ko gisee
mooy wane ni Sénégal gëm nañu démarche bi ñu aw tey gëm nañu te wóolu nañu ñi ñu teg réew mi ci seen loxo loolu moo tax ñu dem ak seen jubu bopp kenn boolewuñ ci benn coalition ñu ni d'accord mais ñu dañuy jàppale. Pastef loolu nag opportunité la pour ñoom ñu mën a natt seen doole mais jàppandalal yeneen parti ak yeneen coalition yii ñu xam seen doole ñoom itam. pour bu boobaa ñu mën a xam nan la Pastef toll xam nga ni APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar bi jëloon deuxième ci présidentielle ak Amadou Ba. am 35% tey nekkatul APR nekkatul Benno Bokk Yaakaar léegi nouvelle responsabilité la. xëy na moom mooy dem ci élection yi ak liste boppam dégg nga sortie bu Ablaye Wilane. nee na mu ngi koy daganal nee na Benno Bokk Yaakaar tasul waaye du ñuy bëgg dem pour ku nekk natt sa doole bu ñu noppee dajaloo jiwaat assemblée nationale. ma ngi leen loolu opposition sax la jig. te opposition bi ko defoon sax jigu leen. parce que ba ñu ne dañuy dem àndandoo dem ci local àndandoo dem législative présidentielle kenn wóoluwul kenn ku nekk da ngay demal sa bopp wane na kan moo wala ñan ñoo doon diriger. coalition Yewwi Askan Wi te li mu xawoon a jigéen kës néew opposition bi fekku ci ñu nekkoon pouvoir muy waa Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar moom bu ñu bëggee Xalifa dee na Benno Bokk Yaakaar bu ñu bëggul dee na. bu ñu ko suulee dee na bu ñu ko suulul dee na kon aajowul daganal ak tegginal Pastef nag am na chance am na occasion pour mën a tester boppam xam fan la ko Sénégalais yi teg. surtout te le lendemain élection yi dinañu xam ne Sénégalais yi gëm nañu président Diomaye ak Ousmane Sonko.